kii man lay jéem a sàcc Aladji man lay triandé non lii ça ne va pas passer comme ça quoi ah Aladji sàcceej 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 sàcceej. Ok d'accord. Message. Aladji li nga def noo ko mënee Aladji affaire jaam yi affaire sàcc trian ñu yóbbante la ne nag ma jox 250 000 nga jël 200 000 yi dugalal ma 50 000 Aladji yaay trian yaay baadoola yow vrai rajim nga yow yaa bon. waaye yow lan la gis nga yow waaye xamoo lan la. waaye toogal sa ban toog lan ngay yuuxu. lu ma dul yuuxu. fii dama fi am ñu fi dëkkal de logement bi dafa am ñu ma ko bokk. waaye man sama yoon dafa nekk ci loolu. boo doxaloon yoon dinaa fi ñëw. dama lay wax rek toogal. oui toogal. lan la qu'est-ce qu'il y a. Aladji dama ni li mu doon xam nga ko jox nañ la 250 000 ne pour nga jox ma ko. kan moo ma ko jox. mais Soda la ko jox nga jël 200 000 lekk ko di ma jox 50 000 tu trouves ça normal Aladji. ku la wax loolu. waaye yow Soda ma ko wax. Soda la wax loolu. Soda ma ko wax waaw moo ma ko jox moo ma ko wax. billahi. xanaa du yàlla ngay wax de. jaraloo ma ko sax. du ko mën a jar nag. Aladji boo fenee waat dangay lakk yow moo tax doo waat. yow man ngay wax. waaye yow ana keneen ku fi nekk dul yow. yow man ngay accuser. oui lii du accusation c'est des faits palpables. enveloppe baa ngi nii yaa ci roccee 200 000 jox ma 50 000. merci beaucoup. Aladji loolu est-ce que yoon la. merci jërëjëf. Aladji yow booy sàcc sax nga sàcc lu yem sax bu ko defee sax après mu mën a tolère bu jëloon 50 000 yi sax jox ma 200 ma ni waaw. waat gi ma waat doy la. mais ba ban doy yow da ngaa yeggale waat te xoolal boo fi tegee kaamil dara dégg illaay naa si ma tàpp téere maam yàlla waat nii li yow yaa ko jël. kaamil da koo jar. mais si kaamil. pourquoi. ay jullit lañu loolu moo ñuy tax gàlle ma ak yow. sama waat doy la. sa waat doy ma yow sàcc nga ana Soda. Soda dafa dem xew Ndakaaru ginnaaw suba lay ñëw. waaw léegi xam nga lu may def damay dem lijjanti ji numéro Soda. woo ko mu wax ma lu leer. téléphone am dafa am problème. téléphone dafa am problème. non yow loolu du yaa ma koy wax moom. léegi daal xam nga lan yow du yaa ma koy wax. xam nga lan waaw Soda ngi ñëw fii ak ginnaaw suba. bu ñëwee dina toog nga toog waaw. li nga wax nga répété ko waat. dama koy répété xoolal devant le juge sax ma répété ko client bi nga doon. c'est Aladji sàcc nga. kii daal ba ko takkee Soda ba léegi daa mel ne ku dof ay dépression yu kenn xamul la amee di saagaat di wéqeeg di kàjji man kii faaw ma wut solution delloo ko quoi parce que si moo ko bàyyee je risque d'avoir des problèmes parce que Cheikh Amady mii la ma Cheikh waxoon rek ne ma sa waa ji boo ci jógul. waa Aladji yaa ma bett yow Aladji may wax nag nga ñëw nee nga yéey yaay dangaa jël appartement ba toog nii yow Aladji yow man damaa yaakaaroon ne booy dem bay jël appartement man mii sa ñetteel nekk xale man maa gën a yeyoo appartement ci Jamila nga ko xalaatoon ma ne la du am looloo tax bii yoon nga nëbb li ngay nëbb
ba def li ngay def ba pare ñëw wëlbati ko jël ko ci digg koñ bi fii jëlal ko appartement waaye gisa ba ngay jël appartement waroo woon a jël mère bu màgget ba retraité di ko jëlal appartement yow Alaaji ku ma bett nga ku la joxoon cër laa waaye yow ndekete nit ku sew nga yow nit ku bon nga yow gisa ñu mel ni yow ñoo tax léegi kër goo dugg Sénégal fekk fa téeméeri divorcé ak juróom-ñett da ngeen di fekk nit mu nekk ci jàmmam mel ni mu war a mel ngeen topp ko nax ko wax ko lu dul dëgg ba dugal ko seen biiri kër bu xasee ñëw ngeen koy teg métit ak di ko teg lu metti yow damaa yaakaaroon ne problème mu Jamila bi nga ma tegoon mu ñëw ci kër gi di ma tooñ lu nekk mu def ma ko ba mu dem di nga ci am ay regret waaye réccu woo ci dara Jamila sax moo tax ne màgget gi nga dem tak ki nga xam ne sama moroomu yaay la waaye lenn de dinaa la ko wax yow mënoo maa toroxal ku dul yow sax mënoo maa toroxal yow ndeke matoo kilifa démb laa am lu ma leer ne matoo kilifa nga toog ci sa diggu kër rusoo di wax muy dañ ci sa digg njaboot nga naan waa Soda de nee na ñëw ñu teral ñëpp Soda ñëw di saboote di def yëfi maa tey di def lu ko neex nga ànd ceeg moom di kàpparñeeg di fecc yëfi ñàkk personnalité yooyu yow sa julli yi ngay julli bu yeboo nga teg ko ne te xam ne yàlla du ci jël dara ndax yow dangaa am ay jabar te yemale woo leen di def sa yëfi ñàkk fayda Alaaji yow tu m'as déçu ku la tegoon fenn laa ku la joxoon cër laa waaye yow ndekete mérité woo cër mérité woo dara dangaa jël sa appartement nii ba équipé ko nii waaye na la leer ne xaalis bi muy jël di ko pasar pasare xaalis boo ñàkkul kay di nga ko pasar pasare ni mu la neexee waaye xaalis boo ñàkk daan ci sa doole liggéey ko ba sa yaram tàng jër doo ko jël di ko pasar pasare ni mu la neexee c'est normal nag mu pasar pasaree ko ndax yow ak say moroomi góor yéen a koy bokk su ñëwee di ko pasar pasare yow li ngay ñàkk personnalité. xam nga yow sargal jigéen moo tax noquma la kaan bi est-ce que xam nga loolu sargal jigéen a tax noquma la kaan bi ba say tànk damm yow ku réew nga ah et puis yow dangaa juum xamoo li xew logement bii ma nekk Soda moo ko jëlal boppam di ko fayal boppam ndax elle a des moyens ok bi ci des mooy yow fit gi nga am ba dugg ci logement jàmbur c'est parce que da ngaa vérifier ba mu wóor la ni Soda nekku fi moo tax nga am sañ-sañ ñëw dugg fi sa délégation sa membre gouvernement daal lay yebal yow mi nga xam ne yaay ma fit ñëw jàkkaarloog man fas yéene wax kër fii jàkkaarloog man fas yéene wax mais dinaa la yëgal ñaari mbir man duma sa morom benn ñaareel bi boo ma ne jàkk xam ni Alaaji ma nga xamoon ak bii du benn ndax ñu ngi may toppatoo bu dee looloo la métti nga taal sa bopp sa yaay it la muy wër di ko wax dégg naa ko mais c'est le temps au virage danaa jàkkaarloog moom li ma la mën a wax daal mooy iñaan ak soxor baaxul seen jikko baaxul kii moom ngeen di bañ dafi ne yow nag fii boo fi ñëwee jow nga de ci ginnaawam nga sañ a ñëwee ci kër gi de waaye bu fi nekkoon amoo fitu ñëw fi boo ko fekkoon dalay taxañ dalay noq ba ngay bëgg a dem génn la ci biti moo leen man ci nii man leen ci naa man leen ci nuu damaa bëgg a jóg nga génn yow de bala maa jóg dinaa la wax sama ñetti dëgg gis nga sama yaay moom man de mun nga maa def la neex waaye duma la permettre nga koy dépasser beneen bi mooy yow amoo jom ndax soo amoon jom doo wéeru ci jigéen pour muy dem di cagatu di ñëw di la ko jëlal appartement nga ciy faax di togg yow nee naa la yow amatoo benn crédibilité te man cër bu ma la joxoon laay dindi yow Alaaji yow amoo jom yow boo amoon jom doo nekk góor guy wéeru ci jigéen génnu ma te li ma bëgg a wax faa ma wax ko ma ne yow lii mooy sa fulla waaye dégage sa njaboot gee di taxawaalu lijjanti woo leen xale yi seen njàng ngi bëgg a yàq nga topp màggetu caga bii di wëndeelu di taxawaalu di indi xaalis di la ko jox nga ciy noppal sa scénario liir naa ko sa scénario lijjantiwuma loolu sa scénario liir naa ko dinaa ko jox PMT mu def mise en scène waaye yow ma ne la bu la neexee nga jox ko koo mënta neex ci àddina yow doo nekk màgget ba pare dugg ci man xale bu ndaw wëlbatiku di ma jëndee màggetu ko ba nga bëgg ma toog di la xaar xalaatuma ko borom kër gaa ngi ñëw de na ñëw dama kaa faale yow yaa ko faale waaye man xam nga ne faale Soda ngi ñëw de ñàkk nga fayda torop Soda faale demal nga toppatoo sa njaboot laa la wax nga naan Soda yow la Soda yëngal waaye man yëngaluma waa Somalie
waay. maa ngi fi. Fatou gis naa la gis. dañ nañoo gis ak ay. kii tey. ñi ngi fi. alhamdulilah alhamdulilah. kontaan naa. billaay maa la gën a kontaan naa trop kontaan. waay. ana sa waay mbaar nga joo ko déggee. déedéet déggante nañ léegi. ah ok d'accord. ci suba lañ déggante mu ne dafa dem Dakar. waaw waaw. benn xew bu ko bett. dëgg la. fa la dem mais moom yëg na ni man maa ngi fi. ah alhamdulilah. waaw xam na ni maa ngi fi. alhamdulilah. sinon ça va. ça va bien. bien merci. ça va alhamdulilah. kontaan naa ci teewaay bi. maa la gën a kontaan. kontaan naa trop. maa la gën a kontaan Alaaji ndax li nga jël Soda soxna. loolu man dama cee kontaan. dëgg la. parce que Soda sama cousine la. ba pare sama xarit la. man ak Soda duñu ñaar kenn lañu. dëgg la. te àndu Sénégal ànd jayante la wéet jëwante. dëgg la. te loolu amul sama diggante ak Soda. Soda ku baax la yow it ku baax nga. parce que Soda ba mu divorcé xalaatoon na ni moom dootu am borom kër. yow nga ànd ak moom ànd bu yàgg. te dara ñaawul. dëgg la. ba tey nga ñëw jël ko soxna. kon man kontaan naa sunu famille ñëpp a kontaan. jërëjëf Fatou Cheikh jërëjëf vraiment yow yàgg Soda du tey démb la ma xam ci dara nag wax dëgg yàlla ngeen ànd bu yàgg te ànd bu yàgg boo gis dëgg la te wax dëgg yàlla seen ànd moom wax nga ko sànq melul ni ànd tey ak la mu làmbool wax nga ko donc sant yàlla daal di la remercier nag ci seede yu rafet yi nga seede wax dëgg yàlla seede yooyu yëpp dëgg la waaye tamit yow kenn du yow macha allah sëy nag dagan na tàggoo dagan na waaw donc yàlla mayoon na ko borom kër mu tàggoog moom gis nga yàlla indil na ko te maag moom ca njalbeen man ak moom la woon waaye yàlla gis nga li muy def dogalu ko njalbeen nga waaye mujj ga gis nga mu ngi koy soog a dogal donc fii la ko yàlla tuddee woon muy jigéen ju baax nag muy jigéen ju am jom muy jigéen ju am ngor vraiment ba mu duggee ci man ba léegi macha allah kër gi ma nekk gis nga ko ci fonds propre alalam la jël logement di ko fay tarkal te man xam nga ni maa ngi liggéey. moom teel a xëy la xam. guddee wàcc. te lu mu am terale ko képp ku takk ci moom. ak képp ku ci xaj. rawatina yow mi borom kër. baax rek la def waaye yow it kenn gënu la. ba tax na nag man dafa am loo xam ne dama ko bëggoon a def damaa bëggoon tabax sama kër. très bien très bien. léegi nag sama maçon bi may tabaxal sama kër. nee na fekk 2 mois la ma mën a tabaxal. te man kooku rek laa wóolu. ba tax na xaalis bi ma jël bi nga xam ne moom laa bëgg a tabaxee. damaa bëgg a ñëw teg ko say loxo. dénk la ko ndax kilifa Soda sama kilifa la. yow laa bëgg a dénk xaalis bi. nga dencal ma ko ndax man duma dem ci ay banque te denc xaalis ci kër tamit wóorul. loolu moo tax ma ne naa ñëw dénk la ko. ku nit moo nga dénk ko kër. yow mii laa ko bëgg a dénk. ba mu jublu ci tabax bi incha allah. loolu moom lu baax la. incha allah. bëgg naa gis nga jàmbaar nga maa ngi lay sant ndax jàmbaar rek mooy def lu ñu mel xaalis bi nag moom bu ci am benn inquiétude ndax boo ma ko dénkee rek dénk ko ku jar a dénk ndax xam nga ni man wax dëgg yàlla du xaalis du lu ma jaaxal ndax xam nga ni maa ngi liggéey postier la maa ngi poste fa lay liggéey dëgg la nag kër gi xaw naa sooxe noonu waaye président de la république xam naa ni moom dina luñ ci mën rek dinañ ci jàppale bu soobee yàlla ndax poste moom fi mu ne moom bu ci président waxul rek lu baax waaw man xam nga ni postier la donc sant yàlla ñàkkuma waaw donc xaalis bi ni mu toll nga wax ko denc ko ci kër wóorut yóbbu ko banque bon procédure lay ragal bu bëri. man sa faruma dem ci banque te dénk xaalis ci biir kër tamit wóorul parce que xaalis bi somme bi 4 millions la 4 millions 4 millions 4 millions la comme nga kilifa Soda sama kilifa la ma ne naa ñëw dénk la xaalis bi loolu nag da nga cee war a gaaw ndénkaane dafa war a gaaw ndax seytaane dafa bëri doole gis nga doom sax boo ko yoree di ko dénkaane ustaas wala imam wala di ko yóbbu ca école da nga naan dénk naa la ko da ngay ànd ak moom dénkaane ko xaalis bi donc boo indi boo ñëwoon ak moom da day gën a baax waaye nag comme que new fii nga dem jëli ko nu mu gën a gaawee indi ko moo gën en tout cas daal li ma la mën a seedeel mooy boo ma ko dénkee ah xam nga ki nga dénk ndax man moom wax dëgg yàlla am na loo xam ne nekkuma ca nekk man réew mépp àddina bépp Sénégal gépp dëkk bi koo laaj dana la wax sama njub ak sama maandu te ci wàllu xaalis moom dama cee am ngor kon incha allah bu fekkee ni da nga koy jëli nga dem jëli ko mu gën a gaaw maa ngi dem jëli xaalis dawal jëli xaalis bi dawal
Verser ndeysaan. Soda mi ànd na ak xéwal de mais Soda bu mu agsee ba léegi même million yaa ngi défilé. Kan mooy copain lan mooy copain yow man ngay waxal di wax ay copain kan mooy copain. waa Cheikh laay wax. waxal turam waxal Cheikh bu ma waxati copain ah réew seen terme yu bon yi ngeen yor boo waxee naan copain xaw ma lan ay bébé kii nga waxati ma ko. keroog dama ci doon waxtaan ak yow nga ne ma mën na ñëw ci kër gi dama seese. léegi man dama dem doon waxtaan ak moom mu ne ma carrément nañu xaar daal. nee na daal nañu xaar après dina ñëw. ah Cheikh moo la ne moom du mën a ñëw ci kër gi ah pour di la seet kon moom day taxaw fële di sànni ay mbaal yow nga nekk jën bi daal di ci teg ci mbaal mi mu ñor di la génne la ànd ak yow dem loolu nga bëgg. Cheikh c'est un voyou. C'est un bandit. Cheikh c'est un imbécile ndax bu doon tànku dëgg ko tax a jóg bu ma ko nee na ñëw ci kër gi la seet day ñëw ci kër gi la seet pourquoi attendre ba pare yow nga ànd ceeg moom ba pare dégg naa ne xam nga loolu tax ma ko wookee la fii ci kër gi Kër Soda parce que dégg naa ne yaa ngi ànd ak moom di wër di dem fu ne di dem ay soirée di dem ay sortie ay rentrée dem fu ne. Marème moo ma ko wax Marème ma la gis wax jox ma information yi xam nga lu ma lay xamal à partir d'aujourd'hui Cheikh seen relation yaag moom seen ànd na arrêté je ne veux plus voir Cheikh non bu mu fi ñëw ci kër gi bu ko toppati bul waxateeg moom bul ko wuy téléphone bu ma la gisateeg Cheikh rey naa la. waaw papa nag bu leen ma xañ sama bonheur. waa Cheikh laa bëgg. buñ la xañ sa bonheur ñu xañ la sa bonheur nga xañ suñu honneur loolu nga bëgg jógal lève-toi. man kii dama ko bëgg mënuma ko sa bonheur ngay laa lay xañ nga may xañ sama honneur jógal papa mu ne ma ne nga jóg laa wax may wax mu naan danga may xañ sama bonheur man noq la kan bi bonne heureuse année léegi imbécile mu naan ma bonheur gën ma lii. taxawal yow foo jógee. sam papa moom moo woo. sa papa moo la woo fan. kër taa Soda laa demoon. nga ne. kër taa Soda laa demoon sam papa moom moo woo. waaye Yaama yow lu tax yow nga fi miste Yaama yow lan ngay def fii. waaw sa papa moom moo woo. xam laa la nga naan sa papa ma kaa faale nga naan ma sa papa yow Yaama noo fekkee ñoo xam ne samay noon lañu samay ennemi nga dem di def loo fay def Yaama mu ne ma keew di ma xool loo may xoolee ni lan la lu may wax de yow Yaama koy fixé man damay laaj yow Yaama koy fixé man yow Yaama war nga xam ne mayu ma sama bopp Yaama ñàkk nga jom Yaama amoo fu la Yaama tey sànq Yaama doo tey sànq koy tëg-tëgal gi tëg-tëgal man yow damay yaay ji wax ak doom muy tëg-tëgal Yaama yamal ci say étude Yaama yamal ci kudd ñu rof la ci gayet yaa ngi may dégg yow laay wax yaa ngi may yow Yaama yaa ngi may yow Yaama yow lu ma bëgg a yebee léegi parce que dama laa fuyal ndax maa ngi lay takkal ay sëba lii du sa alalu baay lii man maa ko ñàkk ñëw jox la ko dangaa ñàkk jom man du ma sama rom yaa ngi may dégg romb ma nii rombal nii laa wax Yaama romb ma